jërë ngeen jëf mbokk yi yow mi bëgg abonné wu ci Maka TV moo xam da nga gis vidéo yi TikTok wala Facebook wala Instagram wala nga gis ko WhatsApp pour nga mën a am vidéo complet yi da ngay dem YouTube soo demee YouTube nga tàppe Maka TV ñu tàppe Maka TV en français suñ tàppee Maka TV comme ni ma ko bindee rek noonu nga koy bindee su ko defee moo nekk nii nga bës barre de recherche bi mu ñëw Maka TV asraarul Quran su la neexee mën ngaa abonné wu fii mooy fii barre bu weex bi nekk ñu bind fi s'abonné moom ngay bës soo ko bësee rek daata ngay abonné wu ci Maka TV soo paree nga bës flèche bi ci suuf mu indi la 3 notification su ko defee nga bës bi ci kaw muy toutes les notifications lépp loo xam ne Maka TV dugal na ko rek day sonné ci sa téléphone nga daat ko mën a suivre ay vidéo yu am solo di fa jàll muy ay wàllu secret doon nag yu wér yu leer tege ci xam-xam ak ci lu leer a leer kon mbokk yi Maka TV ngoog asraarul Quran gaaw leen abonné wu ngir mën a wéyal seen seetaan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين حسبنا الله ونعم الوكيل إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy topp ci Maka TV asraarul Quran karim ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay waaye di kontaan baax di bëgg ci topp gi ak bàyyi xel gi di leen jaajëfal bu baax a baax ñu ñëwaat rek waneen yoon fas yéene jox leen sirru bu am solo secret bu yeme incha allah rabbi bu ko defee mbokk mi yow mi nga xam ne danga am koo nekkaloon mu jékki-jékki bàyyi la mu ignoré la daal gisatoo ko xamoo ci lum nekk wala mu jékki-jékki maanu ci yow moo xam da ngeen xuloo ba loolu am seen diggante moo xam daa jékki-jékki rek bàyyi la li may fas yéene indi képp ko xam ne def nga ko incha allah ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala moom mooy ñëwaat ba ci yow waaye daal di rëccu li taxoon mu dem bàyyi la wala li taxoon déggatoo ko wala li taxoon mu ignoré la daal mu rëcc loolu daal di lay jégglu te moom mooy ñëwaatal boppam moo xam lu mën a doon ci diggante ñaari xarit ñoo xam ne ay xarit la noonu wala koo xam ne sax mën na nekk ba ci soxna soo xam ne jëkkër joo xam ne soxna si daa jékki-jékki dem bàyyi ko képp koo xam ne def nga woo ci kàttan suñu borom subhanahu wa taala yàlla dana def di nga gis njariñ bu ko defee li ngay def mooy dangay jàpp ba sela nga toog jublu xibla bis boo ko def baax na waaye nag yaa ngi koy def ginnaaw jullik takusaan maanaam diggante jullik takusaan ak diggante jullik timis asri wal maghrib baynahuma ci diggante boobu nga koy def incha allahu rabbi soo ko defee yàlla dina def tawfeex kii demoon bàyyi la dina ñëwaat ci yow laata nga koy def nag dangay def yéene ju sell ba ki nga bëgg mu ñëwaat réccu mi ngi tubb bu su ko defee mbokk mi soo defee yéene ju sell maanaam ki nga bëgg mu ñëwaat ci yow ki la bàyyoon wala ki la mere woon su ko defee nga tudd aw turam ci yéene ji daal di commencé nag li ngay jàng mooy suuratu taarix moom ngay jàng juróomi yoon suuratu taarix soo ko jàngee juróomi yoon dangay baamtu nag dangay baamtu suuratu taarix nag moo nekk suuratu 86 mooy suuratu 86 incha allah nga jàng ko juróomi yoon soo ko jàngee juróomi yoon ba àgg ci aaya bi moom danga koy baamtu
juróom ñetti yoon. aaya bi ngay baamtu juróom ñetti yoon mooy innahu ala raj'ihi la xaadiru, mooy aaya raqmu 8 aaya 8 ci sootu taarix. yoon wu ne danga koy baamtu juróom ñetti yoon, maanaam soo jàngee sootu taarix ba àgg ci aaya muy innahu ala raj'ihi la xaadiru, nga baamtu aaya bi juróom ñetti yoon. léegi nga def ko ci juróomi yoon yëpp, maanaam juróomi yoon yi ngay jàng sootu taarix, yoon woo ci àggee ci aaya 8 innahu ala raj'ihi la xaadiru, moom it nga baamtu ko juróom ñetti yoon. waaw yoon wu ne ci juróomi yoon yi sootu taarix bi da ngay baamtu aaya raqmu 8 juróom ñetti yoon. soo paree nag laata ngay jóg nga julli ci yonent bi, muy julli gi ma indi muy allahumma salli ala nabiyina muhammad salatan taxulu biha alxuqad wa tanfariju biha alkurab wa tuqda bihi alxawaij wa tatayassiru biha al umur wa ala alihi wa sahbihi, nga baamtu ko moom it juróom fukki yoon ak juróom ñaar. julli googu yaa ngi koy baamtu fukki yoon ak juróom ñaar. soo defee loolu ba pare nga ñaan sa soxla li nga bëgg, muy kooku ñëw sa kanam tuubal la waaye rëccu li taxoon mu bàyyi la, nga tuddaw turam def comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen bi ci yéene bi. kon noonu lay demee incha allah. di tuub bu baax di leen gërëm di leen sant ci topp gi ak bàyyi xel gi. di wax ne am nañ fi téere lasraar jaaro bayra wërsëg, téere yi am na PDF, ñi koy too mën nañoo def siñ ci WhatsApp bi, bu ko defee daana ko mën a am. di leen gërëm di leen sant bu baax jërë ngeen jëf. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.